dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowoo may dafa kaawoo tey leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah les amis de téléspectateurs yu Merveille TV Automatique TV ñu ngi leen di béggee di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay rawatina monde lamb ñu ngi leen di béggee bu baax di leen ziar di ziar cadreur yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ku ci mel ni ñu càmmee Merveille TV mais Youssou également bu Automatique TV nuyu aussi Lagros bu Allo Sénégal ak Babacar bu Automatique ñu ngi béggee ñëpp di ziar ñëpp rawatina région de Thiès tey xam ngeen ni tey la 31 décembre nekk fête bu mag demain di le 1er janvier ñu ne ci fête ba tey mais ci production dafa woote woon tey dimanche moo woon ak 31 décembre fële ci hippodrome El Hadj Diaw ma ko du jóg waxoon naa ko dama koy waxaat ñu seet si ndaanaan bi muy Bébé Lirou ñëwoon nañ avant le combat jour open press waxoon naa ko ni tollul ni mbër doole ji aussi àggul fa doole mbër di àgg mais car macha allah saa bu daanee mbër loxo dem gémmiñ te du ànd ak tip ñu fekk si waat ko tey defe naa ni bi tàkkusaan passé digganteem ak avenir bi nga xamante ne nii mooy l'enfant série de Moussante di ndaanaan bu nga xam ne day mobiliser di dégager ca takkaay ya ci dugg si ba leneen ak leneen sarmu làmb day feeñ mais loolu yëpp Bébé Lirou lañ koy waxtaaneel moom ndaanaan bi école de lutte Samba Diaw nekkoon ci crise tey defe naa ni porte bi tijjeeku na ki ko tijji nag moom mooy Bébé Lirou tey ndax victoire am épaulé na ki nga xamante ni moom mooy fils de Samba Diaw ba ma ko seetee sànq wax ko ni ko Bébé Lirou bi mu daanee nan nga def mu ni bi mu daanee ba ñëw sama kanam ñu wax mu ni ma 2 minutes bëréew ma ko daf maa gën a yanaat combat bi moo tax ma ni tey bakkan laay teg mais damay am ndam moom it mu leeralaat yoon bi mais ñi ngi xuus dañuy jox Bébé Lirou mu nuyoo ñu doog a dugg ak moom ci bis Bébé Lirou nuyu nañ la. waaw ñu lay fay day sant yàlla rek julli si yeneen tamit sant suñu ñaari waajur ak sant suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaaru am na alaaxira bàyyi ma seer yàlla fi yàgg te wér waaw di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nga xamal làmb moom fa metti di waaw jégalu dëkkandoo yëpp du nuyu ñëpp nag ndax préparation combat dafa lu ma leen waa caali mais saa yi ma bëree de mel ni Modou Lo moom combat di sant nag waa jaxaayu nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw sant sama mafia bi yëpp daal. assuré nga affaire bi tey de. waaw assuré nag moo ñu waroon ndax jàpp naa am na lu ma la waxoon fii ma bokk ak booy école ma bokk ma ak ñoom classe. lan moo taxoon nga choisir avenir coom li nga bëggoon a nangu wala qu'est-ce qu'il y a ak li nga ko roy woon ci lamb yëpp comme combat bi passé na léegi dinañ ko mën a waxtaane normal. non du loolu sax yàgg nañ ma kaa proposé di ma ko wax mais xëy na boobu ñoragul woon. moom moo la bëggoon wala. waaw non moo bëggoon nag mais ndigal moo tax ma jël ko ndax waxoon naa la ko. non loolu waxtaan naa ci ak maam ma sànq. voilà ndigal moo taxoon ma jël ko ndax lu ma gën a yokk la jël combat bi. Mama Diaw moom si la bokk. non wax na ma ko. voilà moom moo ma jël la woon combat boobu. wax na ma ko. ndax moom si ndigal rek laay dox quoi moo ma jël la woon combat boobu moo tax ma jëloon ko. ñu ñëw ci stade bi ñu gis ngeen nuroo ay sarm ci soow mi ci ndongali mi avenir lan lay def ci yow sans mu bëreeg yow quoi nag. non avenir ci stade. ci stade. waaw mais na si man bëri na ndax moom daanaan la dafa yor jabu làmb quoi ma xamante ne nag promoteur tëggoon suñu combat ma moom da gis boppam te jàpp naan promoteur gis na si boppam waaw ndax moo wax dëgg yàlla nitu coow la quoi te am na lu ñu soxla si mbir mi si moom. arbitre bi soufflé na yàgg avenir la. waaw man laajal baax yàlla xam ne maa ne ko woon sama gaay xeexloo ma door avenir mu wàcc si ma bëreloo dama koy ma jàpp ko daan ko jël bu gaaw mais avant loolu nag jël naa sama décision bopp damaa ne woon dama signalé gauche jaar droite. non loolu ci laay bëgg a ñëw parce que affaire fàqman nga ko def. ah voilà ndax am na ma ko waxoon fii ku la njëkk si néegu la ndam moo la fu ngay toogee. lan moo tax nga taxaw ci aksam tooñ ko fa ba pare taxaw mu sànni la ay coup de dégagement ba jàpp ni mi ngi ci combat bi. waaw loolu laa bëggoon nag dama bëggoon xam naa ne booy nii koo si cookaas si xeex day ñëw rek limbar xeexu mbir. loolu coach su sant la ko de. non non maa sama décision bopp la xam waxoon naa la maa ko jël sama bopp maa koy bëree sama bopp waxoon naa la loolu fii. man maa ko jëloon sama bopp maa ko dem sama bopp laa bëri woon naa avant may dem. coup yi defu la dara coup am yi nga jël coup de dégagement. non wax dëgg yàlla dafa ma dara. parce que yaa ko engagé wu pour jël ko moo tax. waaw loolu laa bëggoon. bettu la quoi mënu laa def. damaa doon pour ma jàpp avenir pour daan ko il faut ma encaisser coup il faut ma jaxase ko ba pare doo kaa jàpp daan fi mu taxaw carrément ak état de forme bi mu yor fa nga ko ngàdde placage boo xamante ne nii kenn mënu la kaa nettali loolu lan la. waaw noonu moom Pape xanaa wax ji ma la waxoon man la carrément sax damaa mën a bëre te am nga loo si xam. non si. gars yi dañoo réere mbir naan Bébé Lirou lii nangam xam nga dafa fan si club day xaw a yaaxu mbër
am lu ñu xaw a sóoraale rek mais yàlla xam ne damaa mën a bëre yaa xam nga si dara sax. non wane nga ko waneeti nga ko sax. waaw voilà du ma booy. sa xale yi da ngay pare ci ñoom wala da ngay. damaa pare si ñoom ba ñu mas ba 10 ans année balance. billaahi année balance kay du am parce que li promoteur bëgg yaa ngi koy def. yaa ngi mobiliser te phénomène nga ci espoir yi nga bokk saa boo ñëwee ci lamb saa bis boo amee bis lamb xam ni Bébé Lirou am na bis kon kooku mënul année balance. man lu ma bëri yëpp bi may sama 6e combat lamb ji mu sa def favori musuñu maa def favori si lamb bii rek mu sa def favori te su ma bëree pare la gars yi di nangu mais avenir moom lu mun woon ñàkk la rek xam nga comme ni ko gars yi waxee woon rek kër gi moo amuloon dara rek moo taxoon ma jël ko. nga ko jël pour këlamti ko. waaw rek mooy loolu. mais champion la. mais fan la avenir jëm actuellement. fu muy jëm nii. xale bu ndaw la toll fu muy ñaaxee ba fay am na yokk entraînement am rek donc mun naa am lu ne si làmb ndax lu promoteur yi soxla mu ngi si moom si mbër. promoteur dimbaluñu bi jàppaluñu benn mbër benn promoteur tëggu fi ne damay jàppale mbër mi ndax ku la tëgg jox na la ay billets pour nga jaay ko am na lu mu yaakaar si yow. macha allah am déet. kon bu ñu si moom na góorgóor rek yokk entraînement am dina baax incha allah. Bébé Lirou fan la jëm. fu mu jëm man du ma koy wiiri de Laye Drago dong laa soxla. Laye Drago bu Cité Senghor. kase. Laye Drago. kase dëkk naa ko nag ay ati mu bañ. Laye Drago bi nii la mu dante numéro 2. barki Seydina ma xam su ma bëree moom ñu xeeb ko nangul ma sama ndaanaan gën ma kaa nangoote Laye Drago. non yow da ngay jaar waxal ak Laye Drago directement. Pape Meng ma la ma wax jiiri ma xam saa mbëri dañ naan ku ma am baax na man Laye Drago ba laan di njàmbe laa soxlawuma keneen. attention waa làmb nañu bàyyi xel daa am slogan bu xew ci làmb mooy grand contre petit Laye Drago bàyyil xel làmb mi ngi sa kanam da nga dem contre Modou Anta numéro 2 perte combat ngeen mat si niin maa ngi jum ngeen mat si niin nga ñëw yàgg l'enfant Kër Baba perte combat bi ñaar da ngay jëlaat combat risque ci kaw wala xale yi prouvé te mën bis trop dàqoo leen mobiliser dàqoo leen a bëre ëppoo leen coowu làmb nga jël ci nag combat yi combat jànq la te munta ñàkk forcé wu ma la Bébé Lirou épaulé wu ma ko sa kaw làmb lañ fi nekkal mais am na combat yoo xam ne bu ko amateur yi bëggee non bu ko yàq. non lu leer avenir ba ko amateur yi bëggee yàquma ko. kon dafa waaw exemple nga ci lu mel noonu. ah voilà exemple nga amateur yi bëggee. parce que tey yàlla tere bu la avenir daanoon tey Bébé Lirou kenn dootu ko jël dañ naan du mbër parce que ki ko daan moom rek la daan. xam nga ban décision laa jëloon. sama avenir daanoon. wallaahi azim billaahi dama wax damay bàyyi làmb. mais Laye Drago lu tax nga ciblé ko moom kese. non dara foo ñëw ñu bëri dafa war a bàyyi taamu bi ndax lu may bañ di ma bañ xanaa ay défaite la ma ëpp. ay défaite la ma ëpp moo tax bañ maa jël ku mu fi daan kan la fi daan rek benn victoire laa xam musa xam tey loolu kan la soo jamonoy Cheikh Mbaba yàgg na innocent la fi daanoon boobu laa fi xam ma xam 3 défaite am xaw ma 4. Pakala bu Fandène bu ñëwee du ngeen bëre. non Pakala nag yaakaaruma ko nag yaakaaroon ba ndax daa am lu leen liyee. waaw daa am lu tax mënuñoo bëre ma moom quoi wax dëgg yàlla waaw mais nag Laye Drago moom dañoo ñu bëree xanaa ay défaite la man sama 6 combats benn niil laa am 5 victoire kon lan la ma ëpp lan la ma Laye Drago te bëree man avantage la si moom mais du si man ñaanu ma ko sens de damaa àgg. non combat coow la sax parce que lamb tam coow. waaw te sa diggante ak Laye Drago combat la bu nga xamante ne nii du yam fii tey dinañ ci wax leneen loo xam ne doo ko fekkee moom du ko fekke dinañ ko waxtaane ak waa lamb promoteurs yi aussi du ñàkk dinañ ko ciblé te am naa yaakaar ne interview bi bu génnee du ñàkk promoteur yu ci jaar ci ñun pour jéem a am combat bi bu fekkee du dese ci moom mbaa li ngay wax ñàkk nekk dëgg ci yow. man ay mbaay moo ma teree nelaw parce que Seydina Mohamed man du ma del avance du fi yàqu de. laa ilaaha illallaah Pape Meng yow Bébé Lirou ngay waxal de Laye Drago Ba moo ko soxla. Ba waaw. Ba de bu soxlaa daa war a ñëw. ah voilà kon nañoo ñu bëre rek. bi nga daanee tey. waaw lan nga yëg. non bari na ci stade bi avant Fils de Samba Diaw di bëre. non dëgg yàlla Fils moo tegoon pression mais du woon avenir ndax man dama ko bëgg te yàlla. Bébé Lirou attends
non ni ngay lambe. waaw ni ngay lambe ak âge bi nga am ci lamb. âge bi dafa tuuti ci expérience bi comme expérience coach la moom lay bëree non attention xam nga am na mbër yoo xam ne dañuy insé wu bu combat demee 1 an ci kanam en linge lañ koy préparé. te Bébé Lirou yàlla da kaa dimbali mu bokk ci mbër yooyu mbër yi nga xam lu combat lëj-lëj dañuy ànd ak sang froid parce que ak su booy bi nga taxaw ci trajectoire am boobu noonu jël fa 2 coups yu nga xamante ne nii pour ñemeloo ko sa bopp la mën kaa remise def li nga bëgg a def yooyu ay expérience la yu nga xamante ne loolu lan moo ko def ci yow Bébé Lirou. lam bëri naa ko avant tey. avant tey barki Seydina Mohamed bu avenir ba avance bu duggee ñu dem 4 heures du matin nootoo. entraîné ma ñu fa nelaw ba midi woo ba ndox lam bëri naa ko pare. yow xamoon nga ni boo ko ñemeloo sa bopp mu jox la lu ëpp. waaw xam nga daanu ma dem communiquer gaa yaakaar moom laay bëree si loolu la ma topp nag moom. loolu stratégie la woon. waaw. pour mu fugg jox la bopp. loolu laa bëggoon man dama ku xam ku yeewoo si keppaaru ñoom champion ñoom Mama Diaw ñoom Doucet foo jaaram expérience. lu tax nga njatt ko pour combat bi gaaw. waaw loolu maa jël décision pour mu gaaw. nga njatt ko ñëwul nga jox ko sa bopp. ubbi may ko dara ba mu jàpp courage nga jeexal bëre. man xam naa su ma ko jàppee day jeex xanaa bañ kaa jàpp te waxoon naa ko sama gars man leen avenir du ma ni mënumaa daan mais xanaa ma def erreur man mu daan ma sama erreur te erreur ba amul defet doo am mais man wóor na ma wóor yàlla ni sama baaraam bi su duggoon si ngeen sax ma daan ko. mental conscience tranquille bi ngay bëre waale loolu lan moo ko def ci yow mbapat la wala qu'est-ce qu'il y a. waaw damaa mbapat te wax naa la kàr macha allah damaa mën a bëre. non mën a bëre gi moom waxatul. voilà conscience tranquille bi la ñu wax lan moo ko def ci yow. loolu xëy na may suñu borom ak xam déggalu ma la naa la keppaar gu ñu yeewoo bu ñu jugee keppaaru Samba Diaw nekk ay ñoom Doucet ñoom champion dara ay lambaloog rek a fa ne ay Mama Diaw ay lambaloog rek man xam naa ne. foofu laay dafa mel dafa am complice bu dox ci digganteem ak course bi Mama Diaw. parce que jël naa ko sànq. surtout ci yow ak ni nga koy dégloo lim la wax ci làmb ni nga koy appliqué bu mbëri jaxaw yëpp meloon yow. moom day noppalu. loolu nan ko mën a. seedeel na la ko fee. non xam nga ni ko doo joxe bopp rooj làmmeñ pour man tey ñu lay yor di la jàngal surtout ba si métier bi sax bu ñu la defal lii rek loolu nga war a appliqué la si fekk ñoo la ko yóbbee loolu la rek man. mais Pape ci biir combat bi moo avenir song bi mu song jumte la song bi bu ko avenir gisoon mën na doy waar song bi dawee loolu songu lan la quoi song bi. déggoo lu ma la waxoon xanaa dama amoon gëm-gëm su ma ko jàppee day jeex kase dama amoon gëm-gëm boobu su ma ko jàppee day jeex loolu laa yóbba te ñëw ma sax pour xeex. avenir pour yow ban heure la def. dëggal boppam ba mu ëpp ak bàyyi ma xel si musique ba mu ëpp te lam teguma ko woon si musique. am déet signature ba si musique la ko teg moo tax ñëwul kenn wax lépp daal yàlla baax na te waxoon naa ko signature ba li nga foog laay daanee mbëri daaneewu mooy loolu damal entraîné ci. entraîné na. waaw wax dëgg yàlla entraîné mais gënuma entraîné dama entraîné ba tooy gisoon may waxee nii man gisoon may waxee nii Pape wallahi azim 3 heures matin laay génn fii dañuy ñoom boo jaxaw 4 heures matin dañuy fekk nootoo ñuy entraîné billaahi moom nag maa ngi koy sant bu baax boo jaxaw fay na bor bi. waaw sa lonko la maa ngi koy nuyu au passage sama waay la waaye nag mu bëgg nag gars yi leer benn affaire man fils de Samba Diaw mooy sama mbër de. mooy sa mbër. barke alxuraani karim. ndeysaan jaxaw de sama waay rek man fils de Samba Diaw mooy sama mbër. ndeysaan seetaan nga combat bi. seetaan naa ko ni laa tax de seetaan musuma see sax am mooy loolu daal. combat bu dër bi mu bëre xaaroon nga ko bu yàgg bi. waa xaar naa ko ndax wax dëgg yàlla démb. 1h matin laa tëdd. ñu nekk groupe école de lutte Samba Diaw di waxtaan. ma ne ko fils mu mën naa maa lay gën a gaawale combat de moom maa lay gën a gaawale ma ko baax na ba suba. man maa lay gën a gaaw fexeel ba nga gën a gaawale. fan nga tegoon loolu. man ci adversaire yi bokk lii la. wala non man moom xamoon naa ne làmbam du yomb ndax moo saar fi des defet du bëgg a ñëw ñàkka am déet. ba léegi Pape yaa ngi ci mental bi ngay wax moom macha allah quoi. non attends rek. non déggalu ma la wax naa la avenir lu nekk fii moo newul si moom. wane nga ko tey. lu nekk fii non si moom wax naa ko si. ñëwal ci combat Mor Sarr bi ak Fils nga ni ko. boobu mënu woon yomb. dafa publicité indo. mais laamu loolu la. depuis combat ba léegi chaque jour day dëkkal ni
avenir xaaj moo dugal ci moom kër gi dara nekk woon avenir Messi foo tegoon loolu mental boobu noonu dama ko xale bi nga toll nii di nekk ak seen morom am mental bu baax noonu lan moo indi loolu waaw dëgg wax naa la man la damaa yeew keppaar gu baax ba école de lutte Samba Diaw du doomu géewal nag fu ma jaar nag mayen bi dox fu ma jaar mayen bi dox am déet man fekk naa la ngay entraîné xeex waaw te di nga diggee yow xeexu da ngaa jibul waaw lan moo waral loolu kon dafa toog jibul dëggalu ma la wax man xam naa ne avenir kenn du ko wax Bérel ak Bébé Lirou kenn du ko wax xam naa day jëm andi xeex moo tax ma ne xaaral moo coxaay ko si xeex ba mu yaakaar foofu mu wàcc jàpp ko daanu sàcc ko suuf waaw. parce que technicien bu mag moo ko andi Vieux Diallo. grand V moo ko andi grand V waaw maa ngi seet ko suñ ko si la bokk ndax yor nañu entraînement mais gars yi xamoon nañu am. non V code su écrit Thiès yëpp la mais nag bu bis amee ku ne fi la gën a sës ngay resté mais moom Thiès yëpp la bëgg wax dëgg neex yàlla balaa nga ko doon xam suba Bébé Lirou ndongalee fi wuti Ndakaaru nga xam ni Thiès rek moo ko ñor franchement mais nag bu doomi dëkk bi xewlee ku ci ne fa gox ba nga dëkk fa ngay ñoŋal franchement loolu la mais ñi ngi koy encouragé moom it V di encouragé avenir parce que sport la nii la sport moom kenn ay am ndam keneen ki xaar. waaw surtout loolu. ñu ñëw ci Bébé Lirou ci biir enceinte stade lu tax bu duggee ci stade di déranger. non da si xam nga tey ku nekk ak lu la andi si stade bi am na ñoo xamante ni mbër mi dongale moo leen andi am na ñoo xamante ni mbër mi këppoo soo mooy am na ñoo xam ne mbër mi tuus mooy fan la am na ñoo xam sax duñ fa xaar bëre. ma gis naa xamante ni nee na man ma simmee ko bay dox dem si liggéeyam moo ko fi andi du leneen. tey damaa retard bi may ñëw stade damay dugg si tombeek nga sottee ko soow mi bay ndongale di ñëw mënu ma jël image boobu noonu. non man làmb buri bi nag fàtte. ba beeg Bébé Lirou kan lay roy ci làmb kan lay roy ci làmb. Modou Anta Gueye. mooy sama idole Modou Anta. ndeysaan. non dara xam nga moom. est-ce que mu dëkk la wala dafa am loo gis ci moom lu la neex wala. waaw surtout loolu xam nga daa wax ju may wax ñun waa Thiès lu ñu am si làmb nañ ko sant grâce à moom. ndeysaan. ndax tey Modou ba mu doog a dem Dakar loo xam mu ni man Thiès ay représenté. am na wala amul. kon tey amaana ni jom jooy mu dem wane moom laa gis si moom rek bëgg ko sama bopp te yàlla tax mais nag benn mbër laa fi bàyyi. am ngeen relation. Modou Anta numéro 2. kese nga fi bàyyi. juróom kese laa fi ku bàyyi. dul moom te du école de lutte Samba Diaw da ngay bëree non damay bëree ak moom bàyyi ma kenn moo laa fi ba. loolu leer na. moo tax maa ngi koy nuyu sax si laamu ji man bëgguma jaas doomu aadama ak kenn. sax ñu dem déggante. mais ba commencé taxaw ba léegi. dama boole ko wasawam. ndeysaan. ndax làmb dafa doy waar. sama waay la nag sama doomu ndey la. ki doon bëre doomam la rakkam la. doomam la fiisam la. moo tax ma doxalee noonu. ndeysaan. pour yenni ko. sa côté yow. waaw kase man libéré naa ko bu yàgg. macha allah. waaw man moom libéré naa ko bu yàgg moom laaf ba mais à part moom ku ñëw moom làmb boo lañ dañuy bëre. Bébé Lirou ñaata sëriñ la amoon ci combat bi. Baye ma seer rek. kan moom laa yaakaar. kan mooy Baye ma seet. sam pap paa bi ñëwoon ci digg géew bi avant avenir di dugg si kan la. daam paa bi ñëwoon foofu kon gisuma ko de. Bébé Lirou dama lay dugal coup de. quand même doguma la sànq dama jël si bu baax ndeysaan. lu am solo aha mu ne dama wax mbër yëpp nañ dem toogaat seen waajur ñu ñaan leen koo am ne du caat du taaw waaye ku ma fonk la te rusuma taxaw fenn sama doom complicité boobu lan moo ko def sa diggante ak sa papa. bàyyi leen xel ndax yàlla moom mooy xool ni rek féete la ko. ak doomu aadama waaw paa moom yàlla mooñ boole sama xarit la. waaw moom sama gaay la moom yàlla xam na ne moom laa def sama sëriñ mosuma wax benn sëriñ la xew laa yaakaar. xam nga sëriñ. voilà mooy sama sëriñ man ma dama daan ñëw rek ana ak mer dëggal musoor doom jàpp daan na ji rek amul leneen. ma gis saa booy bëre. sama photo jarbaat bi galas. waaw. maa ngi nuyu yaayam Yacine Ndiaye Mor Seck au passage ñu ngi ci ruq bi xam naa dama leen di daw ba beneen yoon sa diggante ak moom. yaay papa moom ah jégal ma ko rek ndax mënu ma wax si moom ndax xol bi day fees jégal ma galas rek. dama la koy jéggal. waaw jégal ma ko rek ba ma ci départu lamb la wala. waaw bokk na si làmb ga dama nañ ba xam ba ñëpp foogoon na ñoo bokk ndey bokk bàyyi. dafa doon di fanaan fii wallaahi azim ba jour bi mu génn àdduna fee la toog billaahi ñu toog fii daal galas jégal ma galas rek bu beneen
sant bu baax a baax sant sama doom baay yëpp mais nag victoire bi. maa ngi koy may sama rak sama xarit Baye Gora caatu ëmma. Baye Gora. waaw ana Baye Gora. Gora génn na léegi nag. génn. waaw mais moom victoire moom victoire. drapeau bi moo ko moom. moom drapeau bi ku la may victoire mais na la drapeau bi. moom ngay jox drapeau bi. waaw ndax billaay wallaay dama dem yee 4 heures du matin moom sax moom moo tax man door ma fi bëri teg benn boy. man ma booy da nga kaa war a dóor ba mu médd si terrain bi ñooñu def entraînement. billaahi na ma bëri teg benn booy. mu ne la bul bëree teg benn booy ki nga war a dóor ba mu médd. dama conseil bu rafet. jan nag mu tuddee sama bopp liiru. moo tax nga jox ko victoire. moom laa may victoire bi góor a. moom nga may victoire. waaw xam nga di sant nag sama fils bi. sama fils waaw du ko ñaanal la balaa 31 bee di ñëw mu am soxna mu jël soxna war naa jël soxna. magum jëmm la war naa jël soxna. war naa jël soxna. waaw war naa jël soxna magum jëmm la quoi. ndeysaan. waaw balaa 31 bee di ñëw. maa ngi sant sama gars yi. nga jël drapeau Habib Kane jàmbaari Serigne Babacar Sy. waaw kay. di nit ku social. ku baax ci biir Thiès loolu lan la def ci yow. wallaahi Azim Habib Kane keroog moo demee këram. laajal ba moom laa àndal. bu mel ñëpp politicien meloon ni moom Sénégal day avancé dama ñu fa ñu naan ay inter xam nga saa nga dem si politicien sax ndax ma am combat ñaan la ngay bind lettre ñaan da ngay ñaan ay waaw affaire yooyu noonu quoi mais doo dem foofu noonu gisuñu kenn ku ne si bundu kër gi wala kenn ku ñu téye dañoo dem ma fekk fa ay yeneen ay jigéen yu bari ñëpp ñoo xam ne ay ndimbal la ñuy ut foofu noonu kon Habib Kane ñu ngi koy sant baa di gërëm man président laa xëy ñaanal te billaahi lu ma woo maa ngi si na ma lam laa fi nekkal lamb laa fi nekkal ku ma jàppale ma non budul lamb sax ma am na geste ma def ko koroog sax budul lamb sax lu muy dox si bari na si social kon maa ngi koy sant man bu baax ndax man jàpp na si bu baax a baax te demuñu fa ñu ñuy utal ay xaar ma yàlla ak ay fii xaar leen suba ak daf leen ngoon moon woon naa leen jàppale si combat bi gis nañ jàppale yi maa ngi koy sant bu baax. ñu tuddee ko bis bi Ndiaga Niang ku ne xam na ne ci ñi ngemb Boy Niang di ko indi stade la bokk tey sa combat bi moo tax fanaaniwul demul Ndakaaru ci bëccëg mu ne day indi drapeau bi ci stade bi ba pare doog a dem ndaanaan lu mel ni Ndiaga Niang def ci làmb lu ne indi drapeau bi encore lan la defaat ci yow. bari na Pape dina toog waxtaan ma ak moom wala sànq ma ko si di géew ba man ko père mun naa man ko boy bi tànk ba mu teg laa naan coppet. avant ngay bëre. barki Seydina Muhammad laaj ko duma ba ma fen man ko père tànk ba mu teg laa naan coppet daan ko jël bu rëy ma fils waxoon nga ma ko. li nga waxoon lay jox drapeau bi. waaw ndeysaan. billaahi booy waxoon naa la daan naa ko avant may ñëw làmb ja laa jël paa bi billaahi. même jëli ni ko daanee lépp nga préparé wala da nga gëmoon da ngay daan rek. damaa gëmoon si tànk laa koy daane si tànk bi mais nag jël moon tey décision dama koy plaqué mais jëloon naa décision moom tànk bi laa naan coppet daan ko. acca Bébé Lirou continuer sant gërëm ñi jàppoon ci bis bi. waaw di sant nag waa Ngéwél gi yëpp di sant sama jabar yu mag yëpp waaw Kousuma xam sant ki liggéey sonal na ma trop tey moom suñu ma daanoo moo tax ñu daan ma ndax lu ma war a préparer combat reer mu lépp moo koy reer yaa ngi dem maa ngi sant ñoom Aram Mbaye. kii nag madame. non du madame moom kii nag mu ngi ne la kële la quoi xam nga di sant ñëpp ay ñoom Sey Fall Ndeye Yacine moom ay Ndeye Soxna Marème Diallo Aram Mbaye ay Khady Ndoye Aimé Camara maa ngi sant ñëpp daal ñëpp lim juum rek ay Kumba Mbaye ak ñëpp daal maa leen di sant baax Maam Jaara maa ngi sant ñëpp di sant nag sama booy jugee Jaxaaw yàlla xam nañ fii lay ñëw suba ngoon bàyyi ay mbër Jaxaaw chaque jour ñëw du tof man ba ay guddi yàlla chaque jour ñu andil ma reer billaahi wallaahi dajal seen fukki dërëm seen juróom ñëw jox ma di sant nag waa are Jakarta dinaa seen taxawaay maa ngi sant nag waa Kër Madaaru bu baax a baax dinaa ñaan di sant waa Cenaba waa Louga waa Njorno Pël Njorno Olof yëpp maa leen sant bu baax a baax képp daal di sant nag aas bu kër maa alaaji sama aas la moom kooku maa ngi koy sant bu baax Ba Faye maa ngi lay bëggee xam naa ne sonn na si bis bi lool sax moom ma bëre làmb ji sonn na si bis bi lool maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di sant nag maire yëpp maire koñ bi yëpp kontaan naa daal
képp ku si jàppoon daal macha allah sant sama chauffeur waaw laay laay njool maa ngi koy sant bu baax a baax waaw moom it maa ngi koy ñaanal mu am soxna maa ngi koy sant bu baax a baax. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur yu Automatique TV Merveille TV nuyuwaat nañ leen ziarat lañ leen ndaanaan bi lañ leen jël si loon ginnaaw ndam lu rëy li mu am première réaction dégg ngeen ko coow li nag mooy digganteem ak Laye Dragon la bëgg mais lamb la bu ko entraîneur yi yàq bu ko encadrement écrit yi yàq bu ko mbër mi aussi yàq muy ñoom ñaar ñëpp muy Laye Dragon muy Bébé Lirou lamb amateur la amateur yi bëgg nañ ko na ko gars yi tëgg mu ñëw bëggee nañ ñëpp ziar ñëpp di jox gars yi rendez-vous beneen yoon ci beneen daanaan jaa ngeen jëf. dafa kawo